أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci ab yonentam jaa jëfal Sëriñ Tuubaa jaraw lakkal Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan dañuy dem direct ci li ma leen digal rek génn ca joxe tuuti ay kàddu yi cant ñu dem reeri ñi sant ndaw ak bu sa xiif nañu fii léeg-léeg nga gis ci ku gëmmentu te gëmmentuwul dafa xiif waaye nag xéewal rek la ku toog waxtaan ak sa xel baa nga waxtaan ak sa xol di nga yëg ni dund nga Sëñ Tuubaa ba far fàtte lekk yaakaar naa boo duggal biir Tuubaa di wër kër gu réeragul di nga wër ba sonn kër guñ goo dugg ñi ci ëpp ña nga tëdd di nelaw waaye nag yëg gi ñu yëg Sëriñ Tuubaa xam li mu santaane ci bisam bii dañ fas yéene def suñu kamtalaay kattan ci def ko moo waral lii Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu riñaane dugg biir àjjana dafa gis ay dex yi ballikoo ci biir àjjana di xel li Yonent bi jaaxle ci laaj ko Seydina Jibril ni ko loolu day mënu mën a ci leeral dex yi fan la ballikoo laaj ko sa borom boo ko laajee sa borom mu wan la ko Yonent bi nee na ma ni ci sama xel maa ngi koy laaj suñu borom nee na benn malaake daal di àddu ni ma yaa Muhammad gëmmal ni na bi ma gëmmee xeet bi benn xutba laa gis xutba ba rëyaay ba toll na ni buñ taxanan àdduna ak géej gi jéeri ji ak géej gi teg ko ci kaw xutba bi day mel ni picc mu tegu ci kaw doj nee na xutba boobee ñu kànnaare ko ay kànnaaru wurus Seydina Muhammad nee na ma dem ba jub ko narawal bëti nee na malaaka mi ni ma duggal nee na ma ne ko dañ ko kàndaane naka laay duggee mu ne ko caabi ji mi ci sa loxo mu ni ko caabi ji nu mu nekkee ci sama loxo malaaka mi ni ko waxal bismillahi rahmani rahim Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma nee bismillahi rahmani rahim ci la kànnaar yi tëb bunt bi ubbi ko nee na bi ma duggee tuuti taxaw malaaka mi ni ma continuer nee na bi ma continuer bi ma duggee ci laa gis leer bu balli ko ci biir xutba yi malaaka mi ni ma wëlbatigul ma gis ci biir xutba yi koñ bu ne ñu bind ci bismillahi rahmani rahim nee na miimu bismi ci la dexug ndox gu leer googu mu gisan àjjana ca la bàyyi ko nee na doxug soow gu neex gi mu gisan ci xëy gi ne ci allahu nee na ci la dex googu dexug soow googu di balli ko nee na arrahman ji arrahman ji nee na dexu sàngara gi mu dajeeg dexu sàngara gi mu bàyyi woon bi mu gisan biir àjjana di ko yéem ci miimu arrahmaani gi ci la bàyyi ko nee na dexuk sàngara gi dexuk lem gi mi ngi bàyyi ko ci miimu arrahim gi Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ma yéemu nee na dégg kàddu suñu borom ni ma yaa Muhammad ni ko labbayka nee na mënuma sama tur wii ku ma ci woo ëllëg yombal xiyaam sama ñeenti dex yi dinaa la ci leer jox naa leen secret boobu muy bismillahi rahmani rahim
képp koo xam ni saxoo nga ko 20 fois 21 muy ñaar fukki yoon ak benn par jour di nga gudd fan di nga bari xaalis te sa mujj day rafet. ma dolli ci beneen ñaar fukk ak benn yooyu jox naa leen ko yéen jigéen ñi. ku ci meroog sa jëkkër baa nga bëgg di jubóog sa jëkkër jënul dem ci sëriñ jël leen ko sa xol di julli muur say cër tam ànd ak njàpp benn ceeru guddi gi bu jàllee minuit bu jàllee jàpp 1 heure taxawal nga jublu penk fekk nga julli gee ba pare nga def ñaari rakka def ñaar fukki yoon ak benn bismillahi rahmaani rahim nga ñaan pour jubóog sa jëkkër nga xool ndax di nga jubóog moom wala doo ko jubóog nga saxal ko diiru juróom-ñetti fan te nga gëm ko nag. lépp lu ñu joxe ci xam-xam lu wér la boo ko jëfandikoo te gisoo ko mooy wéru gëmoo ko yow ci sa jëm bopp. Sëriñ Tuubaa Xaadimul Rasuul bi mu demee tund jeewal tubaab ba saay-saay boobu ko wut si woon Sëriñ Tuubaa nee na ba mu wutsee juróom fukki bisimillahi rahmaani rahim laa wax Sëriñ Tuubaa nee na mu nooy nepp. kon jërul sax ngeen di dem ci sëriñ bu dee góor la bu amee yitte ñaar fukk ak benn yooyu bu 1 heure jotee jëm kaw ne julli ñaar rakka fekk gee pare na ñaan ci yitte ji saxal ko mu xool te gëm ko. soriwul yàlla soriwu leen lim leen di dimbalee soriwu leen lu leen jige la. boobu laa leen di jox ba déwén di sant ñëpp di gërëm ñëpp. daayira Touba Bayti seen taxawaay rafet na ci njiital Muudu Sonka jëwrin yóbbaale ni ñoom ñëpp Xelkom ak sécurité bi mu àndal xale yi di jëre Dakar di ay mbër di samay soppe fàttewuma leen maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen kalaame ak Seexul Xaddim la ngeen di def balaa déwén yàlla ngeen ci ràññiku te ràññiku ji jub leen. maa ngi sant Kumba Saaxo ñoom ak umusi ak ñi mu àndal di sant sama mag yu baax yi soxna Rama Mbàkke soxna Kinne mi ngi ne le toog jëwrin Ayda mama Lam di ku yàgg ak man di doomu Ablaye Lam ba muy nekk ak man yàgg na gis taxawaayam papaam di sama wëllëre teg ci suñ Xaadim Kebe yow duñ la ñaanal ndax suñu waajur ñaanal na la ba pare ndax suñu ëbbi bu ku mu jóg jël tànkam ñëw sa kër ñaanal na la ba pare. di sant ñëpp monsieur Dabo sëñ Mara sëñ Amidou aljuma mii di nit ku baax di boromub cër léegi la la yëkkatiloo xaside yi te moom kat du murit xaadir la bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa moo tax loolu. di nuyu ñoom maar muy mag ci xale yi ñoom Sabel ak Pama ak ñoom ñëpp ak sama taalibe yooyu Awa mi ngi ne ñëw am yéene lool te yàlla defal mu jóge ci tawat waaye naka màggal gi ñëw mu wér. yal na yàlla taxaw la yal na yàlla sàmm la daam male sama jarbaat la ku sonn ci bis bi ànd ak ñi mu àndal jóge Thiès def fi ay semaine moom daam aw ma fayam sëñ Moustapha moom sama xarit la sëñ Muudu moom sama doom la sama xarit la dafa xaw a doy waar rek ndax bi mu ñëwee gis naa ko mu wéet ko masque bi toog ba yàgg ma dindi ko ma ne ko waaye bul dindi mu ne ma damaa tàng man ko kon daga daan gëstal rek yal na yàlla xeeb doole. soxna Kumba Mbàkke moom xam nga maa ngi moom dañuy faral di sookaloo moom léeg-léeg ma fàtte ko li ma koy fàtte bari na waaye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ku ma bëgg la ku ma jàppale la lépp luy sama yitte rek sama yitteem la. sama rakk yi fi toog ñi ngi nii toog ci saal bi ñu bokk bàyyi ñoom ñëpp di ay xale maa ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Muudu Abibu sëñ Cheikh Badar
xam sa diine kii waa Amet déet Aline Mbaye laay bëgg a tudd Aline nga xam ne moom it ndeysaan kuy bégal askan wi la ngeen xoolee ci télé yi lu bari moo fi def théâtre yu xorom yooyu man fàtte naa koo laaj sax keneen ke ku dof ka ñànku wala tax andiwoo ko yal na yàlla xeb dolli xale yi dañ wàcce kaamil yi ñoom ñëpp sant nañ leen gërëm leen sëñ Moustapha mën ngaa def ñaan rek ñu dem reeri reer bi jot na xaban gay madun waaye dëgg yàlla taw feexe na ku lim jiw ni ko wolof di waxe sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp yàlla nañ fi dajee déwén te bu kenn manqué te balaa déwén ni ñëpp yokk ci barkeb Serigne Touba ci barkeb Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xaban sëñ Moustapha bismillah kenn ku nekk di gën a jege jox ko loxo te ne ko baax na nga wax ko yàlla nañ ci daje déwén màgg na ko wax